auzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñoo ngi leen di siyaar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaat defaraat nag àllaaxira rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Chifaou. yow Daaru Salaam Chifaou dina seet bu la seetee wala sarax wala sa càngaay foo ma dem defi ji ko fa nga dem defi ji ko tey nag li ñu leen andil mooy luy jubale njaboot. te luy jubale njaboot ñu bari soxla nañ ko fi mu toll nii njaboot yu bari ñu ngi ci kër waaye duñ laale léeg-léeg mu dox ci diggante mag ak rak léeg-léeg mu dox ci diggante rak ak mag léeg-léeg mu dox sax diggante waajur ak doom ja wala mu dox ci diggante soxna ak borom këram waaye daal vidéo bi ko jot mën nga koo partage ndax lu am solo la te yéeme lool ci wàllu jubale njaboot. kon lii ngay def da ngay bind bismillaahi rahmaani rahiim wa allafa bayna quluubihim law anfaqta maa fil ardi jamii'an maa allafa bayna quluubihim walaakinna llaaha allafa baynahum innahu aziizul hakiim. kon loolu ngay bind boo ko bindee nag ni nga koy bind mooy da ngay wut bu la neexee da ngay wut palaat nga bind ko ci kaw palaat bi waaye nag da ngay wut lu ma teel kilo xorom ngay wut nga sotti ko ci palaat nga bind li ci kaw palaat bi bu la neexee nga bind ko saafara boo ko bindee ci këyit nii ba mu doon saafara nga wut xorom def ko ci xorom si ba mu doon ndox mu bari nag da nga koy def xorom si ba mu saf ci xorom si rek ba ndox muy dugg ci xorom si waaye bu ko dee bu fendee xorom si day jàpp nga jël xorom si nag def ko koy toggee kay togg ca waañ mu koy toggee ci kàttu suñu borom ñam woowu de ku ci lekk bi mu koy toggee ci xorom soos ku ko lekk ci kàttu suñu borom da nga bëgg sa morom te seen xol yi tamit dina dëppoo. kon mi ngi nii da ngay bind bismillaahi rahmaani rahiim wa allafa bayna quluubihim law anfaqta maa fil ardi jamii'an maa allafa bayna quluubihim walaakinna llaaha allafa baynahum innahu aziizun hakiim. boo ko bindee nii daal ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala nga def ko saafara boole ko ak xorom si nag day toll ci kilo wala lu ko ëpp sax bu ko mënee den na saf ci xorom si daal bu ko defee kiy togg moom di ko toggee ñam waa kër ga di lekk bu ko defee ñam woowu ñi ñu koy bokk di ko lekk noonu daal noonu la ñuy juboo ñoom ñëpp ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala. aaya bi nag ma nga nekk ca suratul anfal aaya bi ma nga nekk ci suratul anfal ay 63 64 suma jum foofu la nekk surtout Anfal foofu boo ko fa waree da nga ko fa gis. kon ñoo ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm ak gudd fan wér xéwal yaa defar àddina ak àllaaxira wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu.